wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ li yéenekaay xëy tàmbale ko critique yéenekaay mi xëy naka di critique boobee na projet Ousmane Sonko bi ndax ab njuuma rek la daal dee wasin ndax booy xool ñoom seen projet boobee la leen tax a jóg mooy fexe rek ba néewal ak na saxal li nga xamante ne si moo di taskatu xibaar yi moo tax yéenekaay bi naka xëy na ko fësal nee na nguurug Ousmane Sonko jomaay bi daanaka fa ñu teg seen bët mooy fexe rek ba soofantal li nga xamante ne si moo di taskatu xibaar yi te booy xool naka daanaka ñoom di leen gën a taxafalu moo di wàllu média te média boobee nag ñoom dañoo jote ci mbir mi rek bëgg leen a wan ginnaaw yéenekaay bi xëy na koo fësal gouvernement du premier ministre Sonko Birame Souleye Diop naka sort du lot yéenekaay bi naka fës na koo fësal lu ci bëree bëri leneen lu yéenekaay xëy fësal moo di cocaïne bi nga xamante ni si jàppaat nañu ko lu tolloo ko 2,4 milliards yoo xamante ne si ci wàlluma drogue jàpp nañ foofee ca kër Ayib yéenekaay bi ne Sénégal fi ñu toll nii mënoo toog benn bés boo xamante ni si déggoo fi ne jàpp nañu drogue wala yàmbaa su bëri yéenekaay bi ne Sénégal naka plaque tournante la boo xamante ni si fi ñu toll nii mbir maa ngi fii bëri de saa su ne naka mbir mi fu ne lay duggee waaye naka douane moo ngi ciy teg bëtam bu baax a baax ndax saa su ne naka mu ne ciix naka teg si loxo yéenekaay bi ne fi ñu toll nii buñ koy xayma bëri na lool ndax ay milliards yu bëree la li bëri ba ñu war cee wax kay mooy aju Makka 2024 bi daanaka booy xool mbirum amateur ak ko ak dëgg lañ ci nemmeeku ci décollage bi nga xamante ni ñoom ajaaji war nañ ko amal jafe-jafe dëgg lañ dal dee mbirum yéenekaay bi Tribune booy xool ñaar fukki millions yoo xamante ni bés bu yàlla sàkk ñoom voyageur ci dañ ko ñàkk gannaaw naka ni ki démb am na si ñoo xamante ni si ñoo ngi leen bàyyi foofee ci aéroport ba gis ñu kenn ñu jaaxle naka bay wote woolu Alaaji Malick Ndiaye mi yore naka jëm ak dikk ci jaww ji ne na fi ñu toll ni retard yooyu moom daanu ko tat ci xeex ba mu jeex fi ndax mënatuñoo nangu booba ak léegi saa su ne rek jafe-jafe yi moom di wéy di lalu rek ci wàllum dem ak dikk ci ñi nga xamante ni si ñoo war a dem Màkka loolee moom fi ñu toll ni daf fiy jeex ci nii wala ci nale laas yéenekaay ci la dikkaat nee na booy xool naka fi ñu toll ni kuwaak boobee am ci waaju Màkka ren jile saafara dëgg nag la pèlerin yi di ujaaji dal dee dund ñi nga xamante ni si ñoo waroon jël Air Sénégal Ourey Thiam Pereira naka di voyage privé la mu xam ne rek moo di état bi fi ñu toll la mu war a def moo di appel d'offre international boo xamante ni si ñooñee war a taxaw ngir ñu mun a convoyer ñii nga xamante ni ñoo di ujaaji su ko defee rek jàmmonde ñooy jafe-jafe bañ a amati ci li nga xamante ni si moo di wàllum dem ak dikk boobee ci ujaaji foofee ca Màkka succès ak journée matinale set setal bi nga xamante ni amal nañ ko Sonko promet de nettoyer l'état fi ñu toll nag bale ba mu set wecc la ñu bëgg gannaaw bu ñu balee mbedd mi fi ñu toll ni bale li nga xamante ni si moo di administration ba mu leer nañ setal suñu réew nag ay bon yoo xamante ni si yéenekaay bi ne fi ñu toll ni Diomaye Faye def na ko réussite dëgg lañ ci am ci bëccëg boobee la ñu bëgg rek moo di loolee sax waaye naka jikko yi nag ñu changé ko comportement yi su ko defee nag ñu bandi baleete waaye nag ñàkkati limal da koy dal di gën l'observateur yéenekaay dikkaat na ci passeport diplomatique yi nga xamante ne si bari na coow lool la liste rouge nag la yéenekaay bi xëy fësal nee na boo moytu lu tolloo ko téeméer ak fanweeri titre de voyage yoo xamante ne nañ leen na suspendre ba mu set wecc mission de vérification càmbaraat ba mu leer nañ ñeenti ñoo xamante ni si ay jegeñaali Macky Sall la woon fi mu toll ni ñoom la gaay tëg bët ndax fi mu toll ni seen passeport diplomatique yooyu war nañ koo càmbar ba mu leer nañ ñu xam fan lañ ko dugal ak nañ lañ ko amee su ko defee naka ñu gën a xamal gaay mbir mi naka la demee ak naka la tegoo wàllum mbale moomee naka le quotidien yéenekaay ci la dikkaat naka yéenekaay bi ne changement ci wàllum institution naka la ñu bëgg Sonko agité waat na baleem ba nee naka fi mu toll ni la ñuy njëkk a def moo di balee wàllum justice buñ ko balee ba noppi naka fi mu toll ni ku nekk nag da nga xam kan moo def ak kan moo deful Sonko xanaa da nga bëgg a defantoo Walfadjri yéenekaay ne ku am looy def kay fi mu toll ni war nga ko def ci wàllum xëy moom yi nga xamante ni si ndaw ñi booba ak léegi ñoo ngi ca di ko wut naka mu tëf picc yéenekaay bi ne booy xool naka xëy moomee naka mooy ki nga xamante ni si amul bàjjan ci projet bi Ousmane Sonko ak Diomaye dal dee teg ndax booy xool booba ak léegi amagul benn jéego bu ñu si defagum te booba ak léegi naka ndaw ñi ñoo ngi sonn booba ak léegi di ut nag li nga xamante ni si moo di xëy mbir mi naka mel ni lu taggatémbe leneen li taggatémbe yoon te ñu ut si saafara naka moo di fexe rek bu calendrier universitaire bi ànd ak dal am na si juróom-ñaari mesures yoo xamante ni si docteur Abdourahmane Diouf naka bi jiite enseignement supérieur jël nañ ko gannaaw ak waxtaan wi ñu doon amal impact financier bi nga xamante ni moo di règlement année universitaire toll woon naka ci 40 milliards ak lu topp fi ñu toll ni loolee waras nañ ko mën a fixé bu noppi orientation dina tàmbali fi ñu toll 2024 naka dinañ ko tëj 15 octobre 2024 bachelier yu année yi nag daanu mën a bindu 21 octobre 2024 yeneen yoo xamante ni si jël nañ ko moo di ab délai ab 16 mois nécessaire yoo xamante ni si ngir fexe rek ba dalal année universitaire bu ànd ak dal boo xamante ni dootu am benn rëq-rëq yéenekaay bi di si dolli nee na étudiants yi 2023 mën nañoo commencé naka niki 1er juillet ak ñi nga xamante ni si ñoo di 2024 ñu débuté naka gën caa yéex ñaar fukki fan ak février juróom ci weeru février ci atum 2025 loolee naka daañu si rek ab recrutement lu tolloo ko junne ak juróomi téeméeri enseignants chercheurs yu xamante ni si daana ko fa teg personnel administratif ak technique su ko defee naka mbir mi gën a jàppandi dakkal liggéey yi nga xamante ni si teg nañ ko ngir gën a doole naka condition d'étude jàng mi ak recherche mi naka yéenekaay bi ne bokk na ci mesures yi ñu fexe ba encourager na collaboration ak établissement privé yi su ko defee naka ñuy mën di joyanti orienté yenn ci étudiant ci privé bi ñuy jàng te du am benn jafe-jafe wax ci wàllum football ak coupe du roi Arabie Saoudite Koulibaly naka jël na trophée ba ci kanamu Sadio Mané boobee jamono naka Mbaye Niang nee na
naka wàllum football moom jeexal na carrière am ba na ko juróom fukkeel ak juróomeel boo xamante ne si moom Real de Madrid mu ngi koy jël ci titre Ligue des champions boobee gannaaw naka bi mu ko jëlee ci kanamu Borussia Dortmund. keneen ku def jaloore ci wàllum làmb ji moo di Lac Rose moomee naka dal dina stoppé Jackson signé na naka victoire am bu njëkk gannaaw fukki at ak benn yoo xamante ni moom Lac Rose boobee kenn gisut ko ci làmb ji ni ki démbule loolee am fi mu toll ni déclenché waat na ci làmb ji sajaat na ci Lac Rose ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.